asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. xanaa baat wal xidma maa ngi leen nuyu bu baax te di leen ndokkeel ak di leen siyaar bu baax te di leen jaajëfal bu baax a baax suñu xaadim maa ngi fi nuyoo ak siyaar teg ko sa loxo nga jàll ko ci waa daara ñëpp rek di la jaajëfal bu baax nag sab taxawaay ak sa yaatal ak sa bëgg lu baax ak it xiir gi ci tasaare lépp loo xam ne luy jëriñ bindee fi la rawatina jullit ñi rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi radiyallaahu taala anhum maa ngi jël nuyoo beeg siyaar di ko teg sa loxo nga jàll ko ci waa ëtt bi ñëpp rek xam naa nag yaa ngi wax ju am solo ci sa ndéggat lii ma teg sama loxo maanaam jiyoo boobu di faral di am lépp Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu dajaluwut am mbooloo rek noonu tënk leen ci benn barab rek bàyyi dem déedéet daf leen a dajale ci biir tool bu ñu war a mën a jariñoo xamal leen naka la ñuy jariñoo ak naka la ñuy fexe ba seeni bërti du leen tax a génn toolum jariñ boobu mu leen tënk loolu moo ko yóbbee yenn coono yu bare yal na ko yàlla fayal aw yuutu mooy ci jàngale gi yeete gi may wax ne loolu li nga wax la ko firndeel rek mooy dafa am lu Sëriñ Tuubaa wax ne moo war a jiitu loolee war a jiitu képp ko ginnaawal ginnaaw rek ngay des bu mu koy wax it da ko wax waxin woo xam ne wu xereñ la wal yaalaman kullu zakiyin wa balid an alladi yuxaalifu alxaqa tarid walxaqu batul abdi bi tawxidi walfiqhi an tasawufin majidi muntahijan madhaba ahli sunnati maa aljamaati wa tilka aljunnatu wala boog muntahijan madhaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka aljunna fasaarixu lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali qasidina qabla tasadduri wal infiradi bin nafsi wal atbaaxi fi tamadi id zulumaatu bidaati ixtiqaadi takufu anwaar itibaaxil haadi wa man nahaakumu ani taalumi fa nahyuhu ila dalaali yantami ila axiri abyaat daa wax ne wal yaalaman na xam kullu zakiyin wa balid képp ku ñaw jan am xel lool mën a xalaat lool na xam li may bëgg a wax waaye wa balid kuy ab dofit gàtt xel lool doon ak xët joxañ na xam li may bëgg a wax li ngay bëgg a wax lan la mu ne anna alladi yuxaalifu alxaqa tarid képp ku wuuteeg lay dëgg tarid baatu tarid nag su fekkee xam nañ sens bi ñuy jox baat bi te mooy kun dàkk ci buntu ngërëmal yàlla nga xam ne loolu mooy li gën a diis ci ñoom ndax mi ngi mel ne rek ki jóg jëm ci kër xiif ak mar ak coonob dox ak tàngooru naaj wi muy daj ci yoon wi bu xasee ba àgg ci kër yi te ubbi ko buntu mu dugg rek pour moom baax na échec waaye noflaay bu mën a daj ci yoon wi ak piix gu mën a daj ci yoon wi ak mbégte bu mën a daj ci yoon wi bu àggee ci kër gi ko tax a jóg ubbi luñ ko buntu ba rek wala yes billahi taala yaakaar bi tas la loolu mooy tarid sëñ bi nag nee na dëgg gi may bëgg a wax képp ku wuuteeg moom rek taridun an rahmatillahi tabaraka wa taala taridun an baabi ridallahi tabaraka wa taala yàlla da koy dàkku dëpp ko walif buntu bi yërmandeem buntum ngërëmam wala yes billahi taala ni mu waxee ne moo yéeme loolu te mooy wal yaalaman kullu zakiyin wa balid képp ku ne am ngam xel ak ku gàtt xel ak ku dof ak ku niteeg yéen ñëpp a ci am na ñëpp maa si xam ne daal allasi yuxaalifu alxaq ku wuteeg dëgg gi may bi wax tarit kun dàkkulu ci yërmande yàlla ak buntu ngërëmal yàlla mu ne da nga ne ko waaw dëgg googu nga wax gan la mu ne wal xaqu lay dëgg mooy batul abdi bi tawxiid yi mooy jaam bi balaa sóobu di wut yoonu yàlla balaa sóobu di def dara ci lu baax na fexe ba tawxiidam set na jàngi xam-xam tax bu wér wal fiq jàngi xam-xam fiq bu wér en tasawuf soog a gëstu na tasawuf bu wér ba mooy dëgg gi lii nag ñi jàng balaaxa danañ xam lan moo tax ñu waxee ko noonu ndax ñaari alxaq moo rot ci benn jumla mooy ci genn wax ñaar yëpp di luñ maarifaal loolu nag ci ñi jàng balaaxa xam nañ ne bu rotee genn la inna alladi yuxaalifu alxaqa wal xaqu dëgg gi ma ne ku wuuteeg moom doo àgg ku wuuteeg moom doo jote doo dabe dëgg googe mooy jaam bi balaa yittewoo yenn yi ne yittewoo xam-xamu tawxiid ba yëg ne ëngëmam yàlla wóor na set na wecc mel na nam war a mel wal fiq ni yittewoo xam-xamu fiq ba lu ko gaar ci ay jaamu yàlla mu xam nu mu koy lijjantee lu ko xelam daj mu xam ba xam ban at la lislaam jox ndax nag nañ xam ne al aqlu taabiun lin naqli xel mooy topp diine waaye du diine mooy topp xel du loo rafetlu sam xel rek jekkulu ko rek ne diine war na koo rafetlu déedéet loolu du yëpp de am na nag léeg-léeg yoo xam ne xel dana ca doy waaye du yëpp de ni ñu wute yàlla di ko di jaamoo xel du ca doy al aqlu taabiun lin naqli xel mooy topp diine kon nag faa war a woon ngaa gëstu jàng ba xam yi sa xel di rafetlu lan nga ca war a def ak li muy ñaawlu loo ci war a bàyyi loolu njàngum diine moo la ci dimbali kon wal fiqhi nga soo gëstu na tasawuf mooy
yoon wi nga bëgg a sóobu mooy wan yoon ak nu ñu koy jariñoo. mu xamal la tawxiid madaaris yi école yi koy jàngale dafa bari. ay chia ngi fi, ay mu'tasila ngi fi, dégg nga ma ne ay xawaarij ngi fi, ay kuréel yu bare bari. mu ne waaye nag tawxiid bi ma lay dénk yow muntahijan mazhab ahli sunna na nga sóobu ci tawxiid ngirum ahlu sunna wal jamaa, mooy ni waa sunna ahlu sunna wal jamaa attee nit ñi gëmee yàlla, te mooy xaqida ashariya bi nga xam ne téeréem yim jàngale ci xaqida yooyu la jàngale, te mooy ñi topp imaam abil hasan al ashari nga moom la indi ci tasul sixaar te ndoorte la, indi ko ca tasul subaan te ndoorte la, indi ko ci téere yu bare bari. loolee la ne na nga sóobu yoon woowa, bàyyil ba fa yeneen xilaafaat yaag yeneen coow yaag yeneen ñaam gëstul aqida imaamul ashari topp ko, boo ko defee yaa ngi ci biir ahlu sunna wal jamaa. daal wa tilkal junna loole pakku la, pakku maanaam ab paaraat la comme li ñu takk ci loxo di ko paaree ay jaasi, mooy pakku. ne pakku la dafay dox sa digganteeg yàquk seytaane, dafay dox sa digganteeg gëlëmloog seytaane, tawxiid jooju. waaw tawxiid jooju nag di ngirum ahlu sunna wal jamaa pour nga am ko nooy def. mu ne fa saari'u lil ilmi ajma'iin, da ngeen di gaaw yéen ñëpp fëx wuti xam-xam ba doyee xam. xam-xam nag ñaar la, fardul ayni ak fardul kifaaya. fardul ayni ñëpp a ko war a yittewoo, fardul kifaaya nag mooy détail yenn ya, yooyu moom bu ko ñenn xamee ba mën a lijjanti yenn problème yi rek mu doy wala fi ñu ca des. mu ne fasaarixoon lil ilmi ajma'iina li wajhi zil jalaali qaasidiina, te la ngeen sàkku ci xam-xam nag ngeen def ko ngir jëmi yàlla ji. laataa ñett yi di leen dal xabla tasaddur, mooy laataa ñu la yaa fi ne demal fexe ba xam la nga war a xam. xabla tasaddur yi avant ngay taxaw ci kanamu nit ñi ñu lay topp ko déglu, fexeel ba xam la nga war a xam. wala infiraat laataa ngay beru yow képp, doo bootu ci ginnaaw kenn, da ngay fas yéene beru dox sa doxinu bopp, na nga xam la nga war a xam. walat baax laataa ngay beru yaag ña la topp te doy loola gëm la, laataa ngay beru ñu barab di leen jéem a tàggate ak teg ci yoon, na nga fexe ba xam la nga war a xam. yett yii day lu mat a bàyyi xel la, qabla tasadduri wa qabla al infiraad bi nafs wa qabla al infiraad ma al atbaa. te ni mënut ñàkk yooyu léeg-léeg ñu xëy ne la yaa fi ne, boobaa na fekk nga xam la doyoo xam. léeg-léeg nga toog yedd sa bopp xam ne yaa ngi ci lu kenn xamul lu mu doon nga naa fa séene wéet nag beru beddiku ñëpp fa séene wut yàlla, laataal na fekk xam-xam bu doy ne fa. waaye boog ay nit xëy dand la ne la yow lañ topp, yow lañ teg suñ kanam, laataa ngi wéet ak ñoom di seet noo jaar ak ñoom it na fekk xam-xam bu doy xam ne fa. daan li war a wax dina mooy id zulumaatu bi daxati i'tiqaad takuffu anwaar ittibaaxil haadi. topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam topp gu jan gu wir leeroo ko man leer day am sa leeru xol goo xam moo lay niital nga man di xam li yàlla gërëm te yonent bi nekkoon ca, ak la yàlla gërëmul te yonent bi daa ko moytulu. loolu leer googee nee na pas-pas bu ànd ak bidaa boo xam ne bokkut ak nañ ko bëggee daf la koy xañ. lii tax na ba leen Sufyaan di wax ne ku nekkul ci ala aqidatin saxiixa mënta nekk mukk wali min awliyaa illaahi tabaaraka wa taala. faaw nit ki nekk ala aqidatin saxiixa parce que bu wér soog a mën a am leer nuurul basiira goo xam ne moo koy xamal la yonent bi nekkoon ak la yonent sam daan moytu. mu ne ginnaaw nii la demee nag te lii mënta nekk ci lu nga nga sàkku xam-xam. wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami, kon képp ku dox sa diggante xam-xam rek maa ngi lay ñot di jëmale ci ak réer. daal di id kullu man fii za zaman, ngir képp koo xam ci suñu jamono jii te moom jiit nañu tuuti kat ginnaaw jamonoom loolu rafetlu moom wax ko rawatina suñu jamono tey. id kullu man fii za zaman yi manaha min taallumi, ne ngi ne jamono ji képp ku la tere xam-xam wala mu sabentalal la xam-xam wala mu daw loola xam-xam wala mu won loola ginnaaw xam-xam jàpp ne mën ngaa lijjanti lu ak xam, fa innahu daa li bidaatin sharia, kooku maa ngi lay woo jëmale ci bidaa bu ñaaw. lu tax mu ne idil amal in lam yakun bil hilmi shaabahu xalal, xam-xam rek mooy gunge jëf ja mën a jàkk suñu borom am ca soxla, waaye jëf ñaare bu tegu ci kaw xam-xam rek ay yàqu mën na ko rax te doo ko xam yow mu ko jëf. boo ko toppee dana gudd, waaye daal kon ñu xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam daf ñoo tegal aw yoon rëddal ñu ko ñu war caa jaar, saa yu ko mooyee nañ ñang ca ñàll wa bu nekkee ci ñàll wa nag bu ñu xam fu ñu jëm bu ñu xam fu ñu mujj teg yoon moom ñu rëddal nag moo ñu ko wax nee nañu lu ci waay xir lu ci waay bëgg-bëgg lu baax koo doon ci njëlbeen na nga fexe ba njëkk a jàng. loolu nag am na ci loo xam ne responsable way jur yi la wax dëgg yàlla, loolu moo tax lu ma teg sama bataax bi si Xaadim ci sa wax ni way jur bu nekk war naa am yitte sa doom ba lay gimmi bay mën a génn sax di jéggi dara nga orienté ko tàggat ko mu xam lu doy xam ci xam-xamu diineem. dund gi ku yàlla defal tawfeex yaatu na, li ci xaj bari na, nit ki mën na juddu jàng fi ab diir jàng lu doy xam nga tàggat ko mu jëm ci leneen ci liggéey, bu ca nekkee leneen lu mu yittewoo xam mën na ko xam, waaye fardul ayni moom way juru ne war laa mën a farlu sàmmanteeg xaqi doom xaqi suñu borom ci njaboot
jëm am ci njaboot te dénk la ko nga war koo taxawee balaa tax ëllëg suñu borom di la ko laaj waajur nga war naa fexe balaa sama doom ji di ëpp samay loxo di génn bay jëm ci yeneen yitte naa fexe bala ma war ma def ko ci ñoom loolu mat a bàyyi xel la. nett nañu Sëñ Tuubaa daana wax ne ndaw lu juddu dana toll foo xam ne yàllaa ko def buur ku ko xañ nguuram da nga ko lay ak buur waaye bu doxee dana toll foo xam ne yàlla difu ko buur yàllaa ko xañ nguur ku ko jox nguur da nga ko lay ak buur dana toll foo xam ne yàllaa ko xañ nguur bu joxee boppam nguur moom moo koy lay ak buur. étape bu njëkk bi nee na mooy fi gone di juddoo ba muy am 7 ans ba muy am juróom-ñaari at foofu nee na yàllaa ko def buur ku ko xañ nguur da nga ko lay ak buur moo dañ ko war di damu bànneexam bu jooyee yow yaa war a fexe ba xam lu muy jooy bu meree yaa war a fexe ba xam lu muy mer toppatoo ko toppal ko ba kanam lijjanti ko boo xasee ba mu juróom-ñaari at nag nguur googee suñu borom nangu na ko képp ku ko def nguur di ko fekk ca la ko neex rek boo ëllëgee yaa koy lay ak buur loolu mooy fi xale bi amee 7 ans ba fi muy mesure di am 18 ans wala 16 ans wala 14 ans wala 15 ans âge bi muy toll daal soog a mesure juróom-ñaari at ba foofu ba muy toll foofa yàlla joxu ko nguur ku ko jox nguur mooy di ko toppal ba neex ba kanam rek ba tëloo koo yar tëloo koo jàngal tëloo koo xam bu ëllëgee yaa koy lay ak buur boo xasee ba mesure nag jëm kanam ba muy faatu yàlla joxu ko nguur ba tey ci àdduna de bu defee boppam buur nag moo koy lay ak buur waaye yow sa jaar wàcc la loolu ñetti étape yi lu mat a bàyyee xel la kon li jiitu mooy nañu góorgóorlu ci njaboot yi laataa ñuy génn bay jéggi dara ci mbedd mi nan fekk ci kër gi yóbbal bu baax bu mat sëkk nga teel leen a tàggat ci dara am na nag ci téere bi ma wax mu ma xaalixu niraan sëriñ bi indi na ca mujjantal ga beneen bayit boo xam ne doy na sëkk ci lii nit da nga koy war a teel a tàggat ci mu xam lii xam ne fal tas alil aalima waxzul muttabia li sunnatil muxtaari xayri man tabia sayidina habibina muhammadi sallallahu alayhi rabbuhu fi abadi huwa alladi yadulluka dahra ala taaxati rabbika bi nahi jini tala kama yakun daka daa taxdiri min itibaaxi makril xaruri sëriñ bi daa wax ne boo fekkee ci tolluwaayu laaj nga toll laaj ci sa mbiri diine den laaj ko xam nit ki baax na lool bëgg na lu baax lool mag la bari nay at lool jaamu ko te yàlla la lool te wir na leen la war a ne ci xam-xam mustawa niveau ba ma tax xam tollu ca booy laaj wax dëgg yàlla waroo koo laaj jéggi ko baaxu kese doyut ci xam-xam nit ki mën naa baax te du xam ay at kese doyut ci xam-xam nit ki mën naa bëri at lool te du xam kon fal tas alil alima kon ba tey beneen solution bu la si mbit indil tegal la ko sa loxo la bu jamono la jëyee del doxee nii lépp loo jaaxle ba di ko laaj ko ne ko xam waaye day bokk ci jafe-jafe dëgg nga soxlaa da xam sa mbiri diine ne ko fu ñukk ko dem di ko laaj ko xam ne wér na la ne mën naa baax lool bëgg yàlla lool nangoo sonn ci jaamu yàlla lool daj loo xam ne borom xam ne sax dajuñ ko waaye nga ne fu ñukk boo xam ne dem di ko laaj boo lënt loo yaa yóbbi sa bopp ak lënt fal tasalil alima kon bu laaj jotee demal laaj ka xam lu mu dëng-dëng bu la wéree ne xam na te am na maandug wax la lam xam te muy dëgg laajal kooka waaye nag wax dul muttabi bu roy defee nag royal ka baax te jub tege ci yoon donte la amul xam-xam kay xam wér na la ne mi ngi ci aw yoon nii waaye jëngut lu bari kooku ñàkk gaa jàng lu bari du tee ñu roy ko ndax mbaax ga rek lañ soxla wax dul muttabi li sunnatil muxtaari xayri man tabi nee na ki nga yëg ne mi ngi xeeñcu sunna seen bi di ca teg tànkam di ko topp nee na kooku moom bu roy jotee na nga ko roy daan huwa alladi yadulluka dahran ala taaxati rabbika kooku mooy ki ngay waxtu nekk rek daf lay wommat di la tegtal yoonu yàlla ak nooy topp yàlla waaye ci ngir mu kawe man caamu ba noppi di la moytuloo topp seytaane ak topp lépp loo xam ne luy lore la kon daal day mel ni sëriñ bi moom wax dëgg yàlla yàgg naa ko wax de wallaay wax sim jaanam wàcc na lu mu war a wax na ko lu mu war a def na ko ku bëri yërmande la ci jaam yi leeral li mu war a leeral lépp xam ne li mu war a xam li lépp léegi nag ak nangu rek fi nekk ak ku gànt inna hadinahu sabil imma shakiran wa imma kafura la sëriñ bi war a leeral na ko de lam war a wax na ko de yërmande ji waxtu nekk day feeñ ci ay ci ni muy bindee ak ni muy waxee bëggul kenn loro bëggul kenn diig bëggul kenn des ginnaaw dafa bëgg ñëpp tege ci yoon ñëpp jub ñëpp mën a jariñu lay tax mu mën a am nag wax dëgg yàlla wax na ko waaye jafe-jafe bi mooy ñun ñooy xam loola ba noppi ne ko tegg ci barab fas yéene dox suñu xalaati bopp bala ngaa bëgg a xar suuf dugg ci ngiru naqar ak mer rek nag mooy nga dégg koo xam ne day mel ne moom jamono jii may waxee ñu nekk ci 2024 jii dafay xëy di gis sëñ Tuubaa di janoma mu naa ko nii ak nii la laa bindoon dara saxu ci nii ak nii la wala yas billahi taala ndax maa ngi dégg ñoo xam ne ñaan am na ci borom xam ne tey ñoo xam dañoo bëgg a tàggale murid ak seen pas-pasu murid la moon pas-pasu murid passeport moom mooy li Sëñ Tuubaa bind sëñ bi xanaa parti politique yi sax bu bëggee mu tax dana am nuñ seen règlement intérieur yoo xam ne moo leen di tënk képp ku ci bëgg a bokk da ngay nangoo tënk ku ca loola ku ci bëgg a génn da ngay nangoo salfaañi sart yooya am réew sax day am loolu xanaa kon sëriñ bi li mu rëdd
daf koo bindal nam bëgg ñu tënkoo ko ci lam woote lan la muy suuxat lan lam bañ lan la muy dàq bañ nit ñi di ca dugg lan la loolu lépp Sëñ Tuubaa da koo bind bàyyi ko fi daaye noonu maa ngi dégg nit ñoo xam ne dañuy wax ne ban na ci borom xam ne dëkk bi ñoo xam ne dañoo bëgg a tàggaleen murit yi ak pas-pasu murit lan mooy pas-pasu murit ndax yow li nga toog tey xalaat ko ba gis ko rek jàpp ne lii mooy liggéey Sëñ Tuubaa loolu ngay jàpp ne mooy pas-pasu murit ci la ñëpp war a tënku bu nit gisee ne moom kat du noona te la tax mu ne du noonu la kat Sëñ Tuubaa ko wax fee nga ne kii daa bëgg a xeex pas-pasu murit kon léegi lan mooy pas-pas bi Sëñ Tuubaa indi woon kon moom am Sëñ Tuubaa daa bind téere yi teg ko fi ba noppi am neneen mun doxee nu bokkute li bind ci téere yi ñu ne mënuñ koo xam liñ mën a xam mooy daal fekkuñ ko fi ci zahir fekk ne mu génn adduna lu yàgg ñu soogul 1927 ak léegi ñaareel ñetteel ñeentaat képp ku manqué téeméeri at loola yàgg na ginnaaw nag gisuñu ëppandëm mag ñoo fi nekkoon ci bari bari tey dem nan mënuñoo def ay sukkandiku ak référence ak delluwaay lu dul mbindam mi nekk sëñ bi ku xereñ la ku yàlla may la uslu bu xereñe lay waxee xam mbir mi Sëñ Tuubaa jërul ay xóotal ci xarab saa yoo jàngee la gën a gàtt boo xoolee xam ni mu bëgg wax lan la yàlla defal ko tawfeex it la ca téere yu mag ya lay taxañ indi ko ci téere yi nga xam ne moom ngay jëkk a jàng yow am na ci ko reelu ci mbokk yi ku demoon ba Égypte mais daa mu ne man daal nekk doon naa borom xam te yëguma ko rek ndax dafa faa dem ba àgg fa mënum naa wax lu bees ci man loolu ci côté la ndax loolu léegi mi ñuy jóom ci sëñ bi am na côté yoo xam ne maanaam bindu ca ngir gisul ne solo la waaye lib jaam war a mën a yittewoo man koo xam mu ngir jagal diggam ak boromam lu mu ca bàyyi amut mi ngi fi jafe-jafe kay mooy lan moo tax liiruñ ko lan moo tax yittewuñ ko lan moo war ay nit di ko xam ba noppi ne ko fi ñukk la leen seen xel bopp rafetal ñu ne noonu la te ku juyee ci xel boobu ñu ne da ngaa juyee Sëñ Tuubaa mbaa da ngaa juyee bëggu Sëñ Tuubaa suñ jëloo ay caaxaan képp la asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh